te wax ci dolli ma déggaat mu wax ni ci wàllum fetal bi bu mu ñëwoon dugg sax loolu lu passé la loolu lu passé la. maanaam menace bi loolu lu passé la wax moo ñëw ñu nekk ci débat loolu mais débat boobu man tegoon naa ko fële parce que jullit laa bu ma xasee bàyyi mu sedd laay bàyyi mu sedd. mais menace bi lan moo ko indi woon ak naka la demee woon aussi. man mi may dégg billaahi wallaahi wa taalaahi man taalibe Serigne Touba doolu ma ko du Serigne Touba doomam ma amoon sama mag bu jigéen problème mu romb mu toog sama kaw mbuto doomam romb sama mag bu jigéen téye doom ji ñu ko yaa doon saaga démb mu ne ko bàyyi ko kii xale la atte xale bi bàyyi fexe ba dem poñam bi bàyyi xale mu dem xale bi dawaat saaga ko ma daw téye xale bi dafa mbéj dóor ko xaw ma sax doomu sa waay la ma dóoree mu ne maa ngi dem sa papa ne ko woo sa papa bu ñëw boobu mooy papa ji bu mu ñëwee papa ji ñëw am nu mu ñëwee ne ma kan ma dóor sama doom ma ne ko maa ko dóor ci bu defaat daleen defoon sànq ma dóoraat ko mu firi ma gon bañ demee kër man dinaa këram keroog ba ma demee këram moom weddiwu ko ci lundi bi daf mel ci lundi bi la ndax jour boobu la booy daje këram suma juumul kon ci lundi bi la ba booy daje këram non astafurlah ci suba si laa fa dem maa fa dem ay 18 heures taal sama moto dem ba këram ma gaare dugg ne ko diw yàlla si maa lay masawu parce que dig naa da ngaa yàqule ni julit def ak moromu julitam ba ma demaatee maa toog moom mu toog seen ma kër toog moom mu waxaat waxu pisale bi moom ci boppam ma ne ko man yooyu indi ma fi loolu masawu rek kon nañuy wax ku lu xaq wala kaanu mu ran loolu amul ma sens parce que affaire arme loolu passé la mais dañuy am li am solo mooy comme deewu xale yi lañ nekk di wax nii nañ wax ci deewu xale yi